Fatou Ngom saltige di saltige bu mag lu tolloog fanweer ci ay at mi ngi faj jëm ci jigéen ñi taxaw jigéen ñi am jafe-jafe pour am doom xarañ lool ci wàllu fajum rab ak ku seytaane jàpp moom nag cosaanam mi ngi nekk Mbar Jaak Xombool ak Kaba ca diwaanu Lac Rose nag foofee la ay xambam nekk ay cabinetam nekk ca Parcelles Assainies ñu gën ko xam ci mère Fatou Ngom saltige di saltige ci cosaan saltige ci wàllum faj waa diaspora bi xam ko lool mu faj ñu bari ci ñu amoon jafe-jafe jëm ci wàllu doom ca France Italie Espagne États-Unis partout dans le monde nit ñi ràññee ko lool xam ko lool ci ay résultats am yu bari ci ni muy dimbalee jigéen ñi ci seeni jafe-jafe nga taxaw mu décompté la nga bañ a am doom mu faj la ba nga mën a am doom mais Fatou Ngom saltige yamul rek ci di faj ay nit yu ñuul de dafay faj bay faj tubaab yi bari na nag lool ay xeeti feebar yi muy faj télévision yi jox ko bopp lool site internet yi ci réseaux sociaux yi ñoom ñëpp dañu koy seet di waxtaan ak moom ci liggéeyam bu am solo mais Fatou Ngom saltige kenn naatablewul xam-xamam dëgg-dëgg soxna si ku yàlla baaxal la ku jàmbaare la ku laabir la ku bari yërmande la mère Fatou Ngom saltige Médina TV ak mère Fatou Ngom ci wàllu xam-xam ak wàllu diine ak jamono rawatina ci wàllu tolluwaay réew mi li njëkk nag moom mooy comme niñ koy defee rek saa su ne combat bi dafa jege si muy Balla Gaye 2 ak Boy Niang bëri na nag en général su combat amee bëri na ay borom xam-xam yu ciy faral di wax di wane seen yi li nga xam ni moom la leen peut-être jàpp nañ ni am na luñ ci yaakaar ne yàlla wan na leen ko mooy ci combat bi nag mu doon loo xam ni événement la événement bi nag le 1er janvier jour ji mooy 3 incha allahu taala di ñaan yàlla yóbbu ñu sa jàmm mais bala ñuy ñëw ci question yi jàkkaarloo bi amoon Boy Niang ñëwul Balla ñëw ñu gis fa ay affaire yu doy waar ci TFM combat bi des ñett fan est-ce que jaaru na Boy Niang ñëw wala déet ba pare war a xëy war a def open press mais bi mu def démb alors li ci la xewoon nag mooy waxoon nga it nii dina bëri lool li nga xam ni moom mooy wàllu gàllaaj dafa mel ni yëf yooyu commencé naa feeñ ñu bàyyi la nga nuyoog ñu lay seetaan ñu soog a ñëw ci combat bi ñëw ci li nga xam ne moom mooy tamit sorti Ousmane Sonko bi nga xam ne def na ko ak audio feed bi amoon ci Adji Sarr. waaw asalaamaaleykum sama mbokk yi salaamaaleykum waa diaspora salaamaaleykum waa Sénégal tout le monde di ñaan nag di leen ñaanal at mi nu dugg yal nay atum naataange yal nay atum wërsëg yal nay atum diine ak lislaam ndax lu waay di wut rek na ko teg ci diine ak lislaam ak yàlla ak yonte bi nuy ñaan yàlla sunu borom dugg ceeg bismillaahi rahmaani rahiim génn ceeg alhamdulillahi rabbil alamin di ñaan nag di nuyu sunu sëriñ sëñ Seex sëñ Babacar May Si Mansour noo ngi lay siyaar di la nuyu di la laaj sa wàccukaay di la may gudd fan di la ñaanal gudd fan yàgg sa njaboot di ko ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal gudd fan ak wér yen bi nga xam ne moom la leen yàlla yen yal nañ ko yàlla woyofal teeñ bi yal na woyof di dem Njaasaan di dem Tiyaawan di dem Ñaseen di jëm Laayeen yéen ñëpp maa ngi leen di jox sama loxo dina leen jàpp di leen nuyu te di leen bala waq comme ci at mu bees bi nga njëkkee sax ci la ñuy ñëw avant combat bi yan sarax nga ciy faral di déglu ndax ñi ngi jëm ci at mu bees fii ak ñett fan macha allah ñu dugg ci at mu bees mi bala ñuy ñëw sax ci coow yi fi jot a jàll muy Adji Sarr Sonko bi ñu la laajee da nga ne ñaanoo yàlla sax dama nga bëgg 2023 bi waxtu jeex benn yoon at mu bees mi lan nga ciy ñaan yàlla ak yan sarax nga ciy digle en tant que mag ñu baax ñi ni ngeen ko daan faral di defee. waaw at mu bees mi boo gisee nu di ci ñaan daa tànge rek lan ci bëgg ak wërsëg a gudd fan ak sax moo tax lépp loo xam ne mu ngi sax ci suuf nañ ko déenee sarax rek luy sax ci suuf rek ndax dañoo bëgg a sax ci suuf jibbi ci kaw naataange ji bari meññeef gi bari lépp bari loolu la ñuy ñaan yàlla gerte mboq dugub ñebbe lépp loo xam ne mu ngi law tey ndax ci suuf banaana pom lépp nga xam ne day meññ noo ngi ñaan nun ñépp nu meññ njaboot gi bari alal ji bari gudd fan ak wér ak naataange loolu la ñuy ñaan sax. kon daal sarax yi nga xam ne mooy at bu 2023 bi ñu waaj a dugg pour ñu génn ci gorte dugub ñebe mboq ak basi mooy luy sax ci suuf wala fruit képp kuy borom kër yor njaboot mën nga koo génne tey génn ndox mu sedd maanaam à partir de minuit su minuit jotee wala bu ñu xëyee ci 1er janvier bi ñu def sarax yi. alors beneen bi ci topp moom mooy Balla Gaye ak Boy Niang dafa mel ni combat bi xeex bi commencé na mystique bi commencé na. mais ci taxawaay dem mu open press Boy Niang Balla moom tay lay def nan nga gisee Boy Niang ak par rapport ak ci wàllu mystique ak li mu fa indi. gis nga Boy parce que daa mel ni mystique bi commencé na. mystique bi ba mu commencé daa yàgg ba ñu ko dooree combat bi dañu commencé mystique. mystique bi
lu bari la doon waxal naa leen ko noonu naa leen mystique bari waaye ni ma gisee Boy Niang gisee ni kanamam xam naa ne combat bi jaral na ko lu ne te Boy Niang Balla Gaye moom it jaral na ko lu ne ndax am na fu mu koy yóbbu am na fu mu koy jële kii itam di Boy Niang du bàyyi mukk ñu yóbbu aw yoonam du ko nangu yoonam bi mu bëgg a jaar bëggul ko tam. d'accord mais bi nga gisee Boy Niang démb. ak li mu sol. waaw ak mi ngi ànd ak sax koo xam ne tamit dafa kàmbuleewu. ak kanam gi ak kanam gi yooyu yëpp ay tooñ la. waaw mais nan nga gisee Boy Niang par rapport li mu sol ci côté mystique dafa mel ni kon dafa mel ni nee nga xale yi xamuñu li mu sol mais li mu sol. maa ko xam gàllaaj dëgg la. li mu sol gàllaaj la mystique la te fekk na ko fi ndax xam naa ne Balla Gaye bàyyiwut boppam te it lu ne la ci jaral na ko lu ne jaral na ko lu ne nag. moom it li mu ko jaral la ko jaral moroom ndax kenn ku ne sooy jógee sa kër dangaa bëgg booy ñëw indaale ndam. mais la Boy Niang sol daal nee nga ñi fa demoon seetlu wuñ mais mystique la. mystique la ña fa demoon. seetlu wuñ am nañu ko xam nag am nañu ko xamul waaye man mi xool kanamam xool la mu sol xam naa ne mystique la waaye yal na yàlla def ci ndam def ci jàmm ak salaam mu seddu guy. d'accord li Balla Gaye li Boy Niang sol nee nga ñi demoon seetlu wuñu mais ñi am xam-xam dëgg xam nañ ni Boy Niang combat bi jël na ko au sérieux li mu sol musique de Balla Gaye ñu ngi koy xaar tey mais ñu gis ni combat bi des ñetti fan ñu am plateau waa TFM est-ce que xel nangu na ci diggante bi ñu war fee mën a def jàkkaarloo te kii war a xëy war a def open press est-ce que foofu jàkkaarloo est-ce que loolu yenu na maanaa ñu war a dajee TFM pour def sinon bi affaire bi amee Boy Niang demul. waaw man de su doon man la duma ko def wóorul jarta laaj ndax loolu jaruta laaj waaw jarul la laaj de ndax kenn ku ci nekk la nga guux yaa ngi ko guux ci sa blex kon nag li ñuy ñaan jàmm daal yal na nu yàlla defal jàmm combat bi yàlla def ci nu dugg ceeg bismillaahi rahmaani rahiim génn ak alhamdulilah ak ndam. mais ñi laaj Boy Niang mi ngi naan. ay mbokkam ñi ngi naan ku mel ni Pape Sarr. waaw mi ngi naan ñun dañoo bëggoon a saraxe. waaw ci plateau boobu kon dafa mel ni côté mystique bi ngay wax dëgg la. ba tey miski bi ci la. ba tey gàllaaj yi ci la. gàllaaj yi ci la de ndax ñoom bëreetuñu dara dooleetuñu doole gàllaaj dong la ñuy bëree. gàllaaj bi daal moo ci ëpp. moo ci ëpp bër gépp ba gàllaaj lañ ci ëpp bañeesu ci dara nag. d'accord mais comme ni nga wax ci côté gàllaaj yooyu ci la ñuy desandi nee nga bu kenn laajtee ni Boy Niang li tax ñëwuloon ci jàkkaarloo bi ñu laajee Pape Sarr mi ngi naan Pape Sarr doomu Pikine la mi ngi naan kenn du ñu saraxee alors mais ci côté jigéen ñi nga xam ne ñi ngi dem ci làmb ji lan nga leen di digal parce que yenn gàllaaj yi te yow yàlla dogal na da ngay faj ci wàllu doom dégg nañ ñu naan yenn gàllaaj yi jigéen bu ci teg sa bët doo gaaw a am doom am na gàllaaj yoo xam ne jigéen ju ko teg bët man day su doon man te ma toll ci xale bu jigéen mbaa ma toll ci jur yu ci bari dama koy daw ndax am na gàllaaj yoo xam ne jigéen ju ko tegee bët day toj am na gàllaaj yoo xam ne jigéen bu ko tegee bët dootu am doom moo tax su ma doon gënay jigéen nag xale yi dem ci làmb ji nañu teyey bu ñu demee bay seetaan bu dara desul lu mbër yi dem di def seen débat dépp nañu xaw a mel ni gëmm mbaa ñu wane gannaaw bañ koy seetaan am na gàllaaj yoo xam ne jigéen du ko seetaan de. d'accord am na gàllaaj yoo xam ne jigéen du ko xool léegi nag ci li ñuy ñëw moom maanaam tey ci ginnaaw gàllaaj yi combat bi ci bëre lay jeexee wala. dina am na ci wàll nee na ñu am na dóor mu daanu waaye man daal ci bëre lay jeexe waaw ci bëre lay daanu lay jeexe ci bëre lay jeexe de doole rek daal ak mystique moo fa ne am naa ci yaakaar nag waaye kanam gi ma gis démb am na lu borom di wut du ma wax nag man sama yoon nekk da ngaa junj d'accord loolu da ab junj la léegi dañuy ñëw nag ci li nga xam ni moom mooy événement bi tey ci tey jii ñetti fan moo ci des mais boo leen doon digal tey ba tey ci côté sarax ñoom ñaar ba tey donte gàllaaj la lan nga leen di digal parce que nag mbër bu nekk instant bi toll nii dégg naa su tollee fii li muy amee accord dëgg mooy nangoo génn sarax. nag génne sarax rek tam daal bañ cee bokk xam naa ne xorom. suukar ñoom ñëpp laa ne. comme na ci daal bañ a bokk ndax daal ku nekk xam na ne sol say daal dem la. waaw léegi nag li ma leen di digal man. ci nga xam ne bu doon mën a moom laay def nañu jënd suukar nañu jënd fur wi di ko saraxe waaw di ko saraxe pume ñooñu xonga jooy ñu mu tudd puune nañu koy sarax ay puune loo mën di sarax waaw képp di boole ndox mu sedd na lépp sedd na lépp rafet nañ ko ànd ak jom ak ngor nañu dànk nag ñi nga xam ne ñooy supporter yi mbër mu ci nekk
la lay yàqal xam nga ko la lay defaree xam nga ko ku bëgg sa mbër waroo cee def benn violation waroo ko cee def de njéem bëgg sa mbër violation bu ko def kenn ku ci nekk na waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di supporter am ñu ñëw ci yar ak i teggin ak sutura ba jëm ci jàmm yàlla may leen ndam. d'accord violation bu mu am loolu nag c'est très important pour ñu xam ne Pikine ak Guédiawaye yëpp benn la ñëpp a ngi koy préparé nag fii ñuy wax ak yéen nii Balla Gaye mi ngi ci yoon wi nii di ngeen ko gis ci kanam tuuti image yi ak Medina TV moom it mi ngi waaj a def open press gis ngeen démb open press bu Boy Niang macha allah ak état bu mu toll moom nag am na lu mu wax am na lu mu gis ci Boy Niang démb ci open press bi ci côté gàllaaj am na lu mu ci wax dëgg yàlla donc nag ci li ñuy ñëw nag beneen bi ci topp moom mooy ginnaaw làmb ji nee nga ci bëre lay jeexee ginnaaw làmb ji wax nga it ni tey ñoom ñaar ñëpp boo leen di digal sarax yi leen di wax nga leen ko nañ génn lépp luy sax ci suuf nañ ko génn te bañ a génn ay carax nee nga li nga xam ne it moom mooy suukar ak yooyu nga wax nañ ko jox ay puune ak fruits ñu koy jox ay ñu jox ko ay puune alors léegi nag ci li ñuy ñëw li ci topp moom mooy dañ la dégg sa bande annonce yi ñuy faral di seetaan ci yenn télé yi ñu ne nee nga coowal Adji Sarr ak Sonko bëggatoo ko sax dégg ci atum 2023 bi ci gàttal rek parce que vraiment audio fii duñ dégg sax ci MC lu ñaaw sax kenn du ko déglu mais dafay mel ni que xale bi xalaatul ëllëg xalaatul tamit fukki nit yeeg ñeent yi nga xam ni gaañu woon nañ dee ñi seen entreprise la yàqu est-ce que coow loolu bëggati nañ ko dégg ci 23 bi. ñaanatuñu ko yàlla danoo bëgg mu daal di jeex sax nag coow loolu daal danoo bëgg mu arrêté yàlla na ko fi yàlla yemel coow li métti na yàgg na te dara nag yàlla rek lanu fii teg ndax itam lu ci waay di wax maa nga di ko ci def ëllëg mbaa nga àtte ko ci di nga ko àtte ci kanam yàlla teg leen ko ci dëgg ak yoon danañ ko àtte ci kanam yàlla de te yàgg na jéng amu ci leneen amu ci teg leen ko ci dëgg ak farata ak tuna te yàlla tax te xam ne bu ëllëgee waaw bu nu yàlla dimbalee nag na leen leer ne muy man muy sa morom muy keneen ku manti doon di nga toog ca kanam yàlla loo wax di nga ko waxaat àtte leen ci dëgg te yàlla tax. maanaam ci fi ngay waxee mooy. waaw Ousmane Sonko mi doon sosal lépp leer na. lépp leer na te dara amu ci dara amu ci nag lépp leer na nañ li ci lal nag ku ne xam na ko waaye nañ ko àtte ci dëgg rek teg ko ci yoon te xam ne ku ci àtte ëllëg di nga àtte waat. coono daal bëggatuñ ko dégg. bëggatuñu koo dëgg na yem ci at mi bees mii na fi yem bu mu fi yeggaat mu bu mu paase waat foofu coow li daal na dal te yem. d'accord aywa. wax dëgg yàlla bëggatuñ ko sax dégg ci at mu bees mi coow li wax dëgg yàlla foofu lay waxee ni bëggatuñ ko dégg ci at mu bees mi dafa war a jeex dëgg nag mooy njëkk mooy mujj coowal Adji Sarr leeg Sonko woo Adji Sarr du sax nitu Ndakaaru ma nga dëgg ca àll ba ñëw fi bëgg innocent nga ñëw fi bëgg a sonal nit ñi vraiment may ñu jàmm politique la say affaire bopp yemale ko fële ne buñ ñu sonal. lii jot dafa jot donc wax dëgg yàlla lii daal bëgg nañ ngeen may ñu ci jàmm quoi lépp mu leer ñu wax leneen vraiment bu campagne jotee lañ war a def ñu def ko mais fi mu ne nii daal vraiment wax dëgg yàlla am na yoo xam ne xajatuñ ci leneen li ñuy ñëw nag moom mooy dëgg nañ ni nee nañ da ngay faj bay faj ay tubaab yu télé pour am doom lan mooy sa secret ci côté boobu tey nga ñëwaat ci tubaab yi nga xam ni korog rek macha allah ñu ngi lay jox sax benn trophée boo xam ni wax dëgg yàlla ci mun nañu wax ni trophée bi dinañ ko woon léegi sax gars yi image yi trophée bi wax dëgg yàlla ci jigéen ñi nga xam ni yaa ngi leen di faj résultat yi ngay am macha allah loolu moom c'est la première fois ñu gis ko ñu defal la ko fële ca virage gondolier mooy ci jigéen ñi nga xam ne dañ leen doon sargal ci faj yi ngay faj macha allah kon donc wax nañ ñu ci woyu béykat da ngay faj bay faj tubaab yi. waaw loolu moom lu yàlla dogal la ak nu jël ko ci sunuy maam maa ngi ci de. li yàlla dogal te nga xam ne noo ko doon ci sunuy maam ba tey loolu ci laa nekk rek muy démb maa ngi ci démb rek maa ngi faj bay faj ay tubaab faju ma nag yàlla mooy faj ndax kenn mënut ko dut yàlla fëgg sa dënd ne man a déedéet yàlla la wax mu yegg sax yàlla la neex nan fab lépp diis yàlla ak yonente bi te xam ne mu yàllaa ci jàpp rek. mais fajum tubaab fajum doom lu tax mu jafe. fajum doom li tax mu jafe yombul de ndax rab da ciy am jàngoro da ciy am lu ci nekk rek yàlla am na saafaraam ndax jàngoro ju yàlla wàcc rek am na saafara su ko faj nun nag li nga xam ne dañu koo doon sunu maam daan ko def démb ak bërki démb ci loolu la ñuy wéy te duñu ko yokk duñu ko wàññi
ndax loolu la ñu waxan moom la ñu digal te duma ko wàcc. léegi comme ci gàttal maanaam tey ni ko sa waajur daan fajee noonu nga koy fajee ba tey semaine prochaine dina ñëw ci taxaw léegi maanaam daal képp koo xam ne yaa ngi koy faj doo ko fayeeku day génn ay sarax su amee doom soo ko fay. waaw képp koo xam ne maa ngi lay faj la ma sa maam waxan koo ciy faj soo ko seetee bu laajee sarax ba bu ko weesu bu sarax ba génnee defal ko sa doole ak li nga am li ma ko daan def suñ demee ba nga xam ne gis na li mu bëgg ameel na la sag pay bu boobaa bu dee góor 200 000 nga may fay bu dee jigéen 1,000 nga may fay bu dee da ngaa nekk Sénégal fii ngay bootlu see ci kër gi bu dee da ngaa nekk bitim réew foofa dañu lay yónnee say garab nga sang leen sangu ci sang sa doom boot wàcceeg jàmm. ñëw semaine prochaine incha allah léegi mais jigéen ñi nga xam ni rab da leen a téye rek dëgër këcc lool léeg-léeg nga gis nag ñu faju ay at da leen di téelu yàgg seen affaire. waaw loolu li ko def nag moom xam nga léeg-léeg danañu la jox garab nga xeeb ko man de sama garab bu ma la ko joxee nga xeeb ko mbaa nga négligé ko boo demee teg ko fi boo ñëwee doo ko fi fekkaat bu soobee yàlla loolu moom leer na ma nañ. nga ñoo xam ne rab da leen di jàpp seen affaire day dëgër trop. seen affaire dëgër rab jàpp leen benn yoon du leen faj ñaari yoon du leen faj man nag ku ma ci diggaaleel bay wax ak yow dama la fajuma la benn yoon fajuma la ñaari yoon tant que gisoo li nga bëgg deel ñëw ma di la jox samay garab ba ndogal ba yegg si rek ñeemale ko ca loolu la yàlla yeggoon. jërëjëf léegi lan ngay tàggoo ak lan ngay ñaanal réew mi jàmm comme ni nga ko waxee ci at mu bees mi mu doon atum naataange lan ngay ñaanal. di ñaanal waa réew mi rek di ñaanal kilifay diine yeeg kilifay aada yi di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sunu bopp di ko ñaanal sunu njaboot ndax nag ñëpp samay njaboot lañ samay sët ak samay doom doo nga fi nekk ma di leen ñaanal jàmm di ko booleeg sama sëti bopp yal na nu yàlla defal jàmm at mi nay atum naataange yal na nu mucc yal na nu yàlla may gudd fan ak wér yokk nu yokk njaboot gi boole nu ko wërsëg bu ànd ak lu neex yàlla. jërëjëf mbokk yi mu nekkoon saltige Fatou Ngom donc nag dañuy résumé ci li nga xam ne moo nekk ci moom ndax temps fooru làmb ji rek moo ko taxoon jóg alors bi njëkk moom mooy ci wàllu tulu fetel yi nga xam ne ci wàllu kaaraange mu ngi koy liggéey macha allah beneen bi topp mooy tulu fetel la ak paaka boo xam ne mu ngi koy liggéey soo ko takkee balu fetel du la mënal dara paaka du la mënal dara beneen bi ci topp moom mooy ci wàllu kort ak wàllu noob bëgg a jot ci ndaw si bëgg koo takk te mënoo fexe ba jot ci moom beneen bi topp mooy sama waajur bi dafa maa bëgg sëy ak moom mais ay waajuram dañoo bañ am na ci secret yoo xam ne mi ngi fii macha allah ci yu wér yoo xam ne jooni jooni la am na nag leneen loo xam ni pour résumer ba tey mooy ci li nga xam ne mooy wàllu góor ñi ci wàllu pomade wàllu ngóora tey nga bëgg a jot sa soxna di gaaw a jot sa bopp wala nga bëgg a yokk sa awra am na pomade yoo xam ne bu la ko joxee suba ak ngoon nga koy diw ñetti fan nga gis changement bu rëy rëy boo xam ni doo xam sax fu mu toll jigéen du la yeb macha allah am na nag lu bari loo xam ne mi ngi ci moom moo xam hémorroïde ndoxum siti tension diabète yooyu yëpp da koy traité di ngeen gis sax ay publicité am ci yenn télévision yi mag yi waaye li amoon solo moom mooy njariñu sarax toujours semaine prochaine di ngeen ñëw ak moom ci moom wàllu njariñu sarax parce que sarax dafa am solo te dafa bëri ñu koy négliger jërë ngeen jëf